man ragaluma ku ma mere ragaluma ku ma dëddu mais nañuy teg mbir yi ci dëgg parce que fu dëgg amul rek dara mënu faa dox mais problème bu am parce que chantage moral boobu la ñu yàgg a def les hommes politiques te hommes politiques yi ragal chantage moral boobu moo tax dañ daan nekk ci démagogie lan moo ñu andil problème université wax naa ko barki démb étudiants yi ndax samay doom lañu te li ci ëpp nag ci ñun la ñu bokk ci Pastef mais régime yi fi daan toog bëgg am jàmm ak ragal étudiants yi yëngatu saa yu étudiants yi ne lii ñoom xam nañ ni ça c'est pas soutenable mais dañuy gaaw nangu pour am jàmm dañuy dem ba egg benn point boo xam ne ils sont obligés de s'endetter pour pouvoir faire face à ces responsabilités là ñun bokkuñu ci ñiy gouverner noonu loolu du gouvernance parce que bu ñu ko continuer réew mi xëy rek imploser mooy li ñu gis nii la dette cachée parce que da ngay obligé bëgg lu neex nit ñi ba def lu ëpp mais da nga koy nëbb parce que boo ko wonee njaaxum am nañu dellu si aux fondamentaux tabax réew du caaxaan ñun mënoon nañu def li ñëpp doon def mënoon nañu bañ a wax li ñu fekk fii ci réew mi bu boobaa tey dañ naan 74% de taux d'endettement la ñoom ku ñu tàllal loxo mu lebal ñu dañuy xëy rek ñu ne réew mi am na 200% ou 300% de taux d'endettement cessation de paiement le pays est en défaut ces enjeux structurels là il faut que ñu comprendre ko dans 3 ans élection dina am ku jàpp ni dëgg bi ñu teg ci réew mi woote effort national parce que dañu woote effort national ban réew moo tabaxu sans effort man gisaguma ko kenn ku nekk ci yéen guddi balaa muy tëdd na dugg YouTube mu xool révolution chinoise mu xool exemple Corée mu xool exemple Japon mu xool feneen ak feneen di nga xam ni ñii tey ñu naan ñu leen di jox exemple nan développé nañu ba ci ki waa ji li mu tudd léegi révolution française bu ñu la waxee fi ñu jaar ils ont sué le sang a coulé ils ont souffert des millions de morts famine am na fa parce que il fallait mu am une génération et rappelez-vous ce que je vous disais quand on était dans l'opposition il faut une masse critique de Sénégalais conscients ñu xam ni dañu war a ñefe pour que dans 10 ans ñu commencer gis dans 5 ans 10 ans ñu commencer gis les fruits de ces efforts-là mais que surtout nos enfants et nos petits-enfants trouvent notre Sénégal